bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaan rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ya allah akbar tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim subhana zil mulki wal malakut subhana zil izzati wal jabarut subhanal hayyil ladzi la yamutu subuhun qudus rabbul malaa'ikati war ruh ba'da subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah alhamdulillahi ala kulli hal assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi si àdduna ndokkal yàlla bu baax di bëgg waa ñëpp ñoo xam ne ñu ngi suivre chaîne bi di Nourou Zaman TV di leen ndokkal saa baatin di wax ne yàlla defal leen salaam defal leen jàmm defal leen ndam def ñu kaaraange bu sax dàkk nag ya Allah. tey li ñu bëggee waxtaan mooy la colonisation orientale et occidentale mooy lan mooy ñun dañoo yilif ba léegi dañoo peeg ba léegi dañoo tënk ñii tënk na mooy ñan ñun dañoo am ñaari problème mooy dañu am colonisation occidentale mooy nasaraan yi si boppam dañoo moom dañoo coloniser si système coloniser ñu si xel si esprit coloniser ñu si physique la mooy colonisation système saa ratan mooy école boo ko xoolee colonisation système la ndax tubaab bi ñu ñëwee peeg ñu tekkal ñu ay chaîne dañ ñam ba xam ne lii mënul continuer ñun dañoo abolir esclavage masuñu ko abolir maanaam dañoo tikki chaîne loxo yi tikki chaîne tànk yi waaye dañoo ceene si xel dañoo ceene si dund dañoo ceene si jëmm mooy dañu gëmloo ne ñun ñu ku ñuul ñi dañoo suufee suñu dund baaxul dañoo gëmloo ne suñuy culture baaxul dañoo gëm ne ñii lekkee du dëgg baaxul ñii naanee du dëgg ñu andi ñuy xeetu lekkin ñu booy lekk da nga jël kudd à fourchette ñi nga war a lekkee yàlla na mooy civilisation yéen da ngeen ay mala ngeen loolu nañu gëmloo ne teg benn bool di xewal du yoon ku ne na jël asetam beru gëmloo ne fourchette mooy dëgg maanaam moom laa la wax dañoo soppi suñu dund ñu saayar gëmloo ne yëre yi ngeen sol baaxul xoola boobaa nit bu génnee sol cravate da nga gis mu defaruwaat nit bu génnee sol costume cravate day defaruwaat ndax loolu mu sol mbubu mi sol indi na si moom rëy nga gis kon bu ne woon si benn stage ke saa fay ñu ko sa 50 000 nga gis mu sol kos rek pour moom tekk ne te kos du tous am na koo xam ne mu ngi jaay café de waay si koñ bi barke laa ilaa mu lëpp salaire loolu mooy faiblesse bi ñu gëmloo dañu gëmloo ne seen système mooy dund bu baax mooy solo costume ak caravane ñu tëj si benn siège ngay wandaalu ñu fay la sa weer 100 000 wala 150 mooy xaalis te loolu du dëgg du dund esclavage ba léegi nga jàng 8 ans ba 30 ans wala 8 ans ba 25 ans soog am métier 8 ans ba 25 ans ñaata million nga si fay ngay soog am métier boo xam ne dañuy fay 100 000 wala 150 000 balaa ngay métier 300 000 di nga dox fu ne di nga fa dugg fu ne nga stage ba moo tax dañu tënk li ñu tënkee ne moom laa mooy système bi ñu tënkee mooy école dañuy coloniser sa xel ndax da ngay doon xale am ay gëm-gëm yoo gëmoon sa askan am gëm-gëm yoo amoon am yar bu ñu yaree si diine sa askan sa culture ñu ñëw école ñu formaté ko gëmloo na ABCD gëmloo na 1 2 3 26 lii mooy lettre alphabet lii mooy lii mooy culture indi la civisme indi la histoire te histoire yi yëpp boo ko toppee seen histoire la ñuy jàngal yoo xam ne wóolu na sa am na indi la seen histoire jox la jël na seen géographie jox la maanaam lépp lu ne sa bopp ñoo ko formaté gëmloo ne la terre est au centre du monde lu ne ñu gëmloo la ko te lu bëri si ñax ñëw na boo dajjiwaat ko weddi ko kon foofu la ñuy coloniser sa xel mooy dañoo programmer si esprit moo tax boo xoolee ku jàng école tubaab moom pour moom fu mu gis moo la gën bu dee seetlu ngeen ku jàng école nasaraan ni pour moom moo gën ñëm de bu yewoo ba songu boot saagam pour moom ku jàngul du dara loolu lay jàpp ndax tubaab moo ko gëmloo tubaab day def si yow folie tubaab day def si yow rëy tubaab day def si yow supériorité tubaab day def si yow loolu lépp da ngay defe ne yow képp ku jàngul képp ku xëyul dem école yi kooku du dara tekkul te billaay bëri na koo xam ne jàng nga moom jàngul te bu ñëwee si kanam mooy doon millionnaire yow yaa ngi liggéey yow lay jël nga doon gestionnaire am wala nga gérer nga yor ordinateur am waaye moom ngay liggéey dem leen kaw ngeen xool bawle ñeneen borom ak xaalis yi dëgg-dëgg ñi si bëri seen jàng soriwul kon ku la gëmloo étude égal xaalis waxul dëgg amul jëm nañ sa ba jamono xam ne entrepreneuriat teg projet samp dara moo ëpp xaalis foofu dem si ab bureau toog di wandaalu si siège ñu solo cravate yow la dañoo yow ñu buum mooy cravate boobu yow ñu buum si ndigg mooy ceinture yow la buum si tànk kon yow nañ sa tànk bi yow sa ndigg li yow sa baat bi jox ko kan jébal ko nasaraan bi mu lay diriger moo tax Serigne Touba wala góor yàlla màggee bi ñëwee jamono xam ne liñ bëgg a samp si diine fi wax nasaraan bi mu ngi fi école du dem moo tax ñu bàyyi woon école nasaraan ne képp ko ànd ak ñoom bul jàng école nasaraan ndax nasaraan day formaté sa xel installé si li mu bëgg moom moo tax ma ne dañoo coloniser système mooy école cadre de vie ñu bi ñu dund sa tubaab ñoo ñu ko jox cadre de vie ñi ngeen war a dëkkee seen koñ ñi la war a dem ñi ngeen war a installé seen dund socialement ñi ngeen war a dundee si côté civisme ñi ngeen war a dundee pendant doom ñi war a dundee te loolu diine xoola booy lay niñ mel réew lañ xamadi nañ ñàkk nañ warma ñàkk nañ kase loolu ni loolu tubaab xale bu ndaw day def loolu rek mag wax ma ne ko da ngay fen léegi booy moom nag jikko la ñor moo tax ma ne dañoo coloniser te lépp si école yi la commencé waxuma ne bu ngeen jàng mën nañ jàngi mën nañ def lépp dañ koy changé loolu nag buñ si waree waxtaan nañ si waxtaan mën nañ jàngaat def lépp am xam-xam am jikko gis neen dem leen Chine dem leen Corée ñoom li ma ne si ñoom mooy dañoo ouverture maanaam dañoo tijjeeku si àddina yor xam-xam yëpp ba pare am jikkoy baax loolu nag si programme scolaire yi nga doon dugal am nañu ko doon dugalee dinañ xam suñu diine ñun xam suñuy jaar-jaar xam suñu culture xam lépp àddina te du yàq suñu jikko di si ñun nag loolu la ñàkk kon si système bi dañoo tënk ma école beneen colonisation ba rek économiquement dañoo tënk lu tax xoola bu baax Sénégal boo xoolee bagage yi fii dugg yëpp 80% wala 90% colonisation la tubaab ñoo ñu ko jox seen bagage li ñuy jënd maanaam suñu xaalis ñoom ñoo koy lekk ba léegi dañoo coloniser
soo defaree daal ñu gëm loo ne yéen daal bi ngeen defee baaxul ñoom seen daal moo baax andi benn marque Louis Vuitton sac ñu jaay la ko 75 000 wala 100 et quelques mille te sac boobu mën nga am sax bu gën a dëgër fii mais gëmuñu suñu bopp da ngay gis si net bi si dëkk bi ñaata ñooy samp entrepreneur di jaay ay lii defar ay dàll yu rafet ay saag yu rafet jëree rafet bi la ñeen bàyyi ndax lan mooy li may contrôle bi ak faible duñu am faible d'infériorité nga dem jënd yére nasaraan moo gën économiquement dañuy daanu chaque jour ndax bu ñu jëndoo suñu xaalis ñun suñu alal du génn dañuy yokk dañuy booster suñu lépp jënd suñuy jën doole suñu culture jënd suñuy produit lépp buñ ko defoon dëkk bi instant bi dem na feneen mais xam nga moo tax gëmuñu suñu bopp demal si suñu waa rendement la jënd oto jàmm yeneen dëkk xalaatu ko sax ñu ñeen yaree la ñoom seen dëkk lañ gëm ñoom communisme maanaam xal boobu lañ xam seen dëkk lañ gën a la ñuy paralyser mais ñun non sa morom buy jaay nga bàyyi ko fi ba pare yàq der ni Sénégal il est très dangereux Sénégal benn mooy doo dem ñaar boo bëggee dem sax dina wax ay wax ba yàq yow li def dina non daalam bi moom de daalam bi moom de saaga bi moom de kaasam bi moom de kuddam bi ba daaneel la moo tax ñu am fulla Sénégal borom fulla dëgg-dëgg mooy jàll man mii di wax nii sax dinañ ma wax kay su wala dara wala ba nga bàyyi noonu lañ mel bu dee ko de yàlla dinañ xool nu ñu jamee su waat nga photo ko jigéen ñu ne xool sëñ bi ku mu photool kii du sëriñ xoolal ki mu teg loo xam loolu la ñuy toppee détail yooyu tàbbal la safara yàq sa mission rikk say taalibe xanaa day fekk ne bu doon taalibe yu àggul si yàlla wala ñu xamul ki ñu àndal may kan wala ñu jël benn photo bu ñu monté kenn wala vidéo noonu la ñuy def kon Sénégal dëkk bu compliqué la kon nag ñu dañoo coloniser si économie si santé boo demee système sanitaire ñoom ñoo ñu ko jox système finance ñoo ñu ko jox maanaam pour wax yow lépp lu ñuy doxee ñu suñ dund ñoom ñoo ko teg kon képp ku fi naan colonisation jeex na dañuy fontoo ba léegi dañoo moom si lekk si naan si santé piqûre bu lay yee piqûre li ñuy piqûre xamoo si daal da ngay feebar ñu yóolu pépinion da nga xam ne ñuy tax dafa jox ñu la lu lay jox cancer jox ñu la loo xam ne doo am doom xamuñu tous li ñuy dugg si yaram yi xamuñu si dara lu ñu leer amul kenn ku ñuy leeral dara li ñuy lekk dara lañ nga xamul ñi gérer consommation xaw ma sax li ñuy lekk baax na xamuñu ban produit lañ nga def ñun daal dañuy ñëw lire rek am ñu ko duñu lire si ñoo lay lekk kon nag dañoo moom fépp santé économie militairement lépp dañoo moom kon loolu mooy beneen colonisation bi ñëw si colonisation bi nga xam ne mooy colonisation orientale mooy la naari rek ñu côté bi ñu peegee moom ñu li ëpp mooy côté diine xam nga arab gars yi arab ak islam la ñuy juwaale islam yàgg na fay nekk te nekkul arab loolu foog ñu xam ko maanaam yéen bu ñu diine rek ngeen xalaat ne diine ab sikkim la ak ab solab jàllaabe dama ne yonent bu yàlla yónni woon yonent yàlla aadama ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam kullu nitu yàlla islam la doon doxal loolu foog mu leer foog ngeen xam ne islam du ay solab jàllaabe loolu na leer seen bopp yi islam du guddal sikkim islam du parfum naar yooyu ñu ne ko parfum boo julee par moom nga war parfum pour ñu mën a jaay seen parfum dañuy nax économiquement dañoo daaneel loolu moom maa koy wax yéen si yàlla aadama si islam la nekkoon wala new si woon yéen si yàlla ibrahima su mu nekkoon du islam yéen si yàlla noox kullu yonent fa ñëwoon di islam mooy lan mooy sa soumettre aji islam mooy jox yàlla sa bopp ñooñu ay yonent lañ laa nu farriqu bayna ahadin min rusul yàlla mu ne bu leen xaajale mukk sama yonent ndax lan ñoom ñëpp ay ndaw la ñuy tukkee si yàlla kon ñoo bokkoon islam est-ce que jàllaabe yonent jamonoy ibrahima dañ doon xëccoo ay jàllaabe jamonoy noox dañ doon yar sikkim dañ doon def wala guddal sikkim loolu mooy diine loo indi loolu arabe bi ñoo ko def mooy colonisation orientale bi ñuy def yonent bi yàgg na fay nekk tudd Muhammad ibnu Abdallah rasulullah wàcci woon ci moom de Muhammad ibnu Abdallah bokkul ak Muhammad rasulullah ibnu Abdallah moo ne woon Makka baaxoon te doon commerce bi ko yàlla bëggee nag samp yonent si la soog a yónnee Jibril nag mu wàccee maqaama bi mu wàccee leeru rasul si moom bi ko Jibril ñëwee xot dindi lëndëm mooy réere yàlla da si moom leer mooy àgg si yàlla mooy leeral ko mbiru boppam yàlla si la defee maqaama bi si moom mooy rasul si la wàccee bu ñu mel ne Macky Sall yàgg defee ne te doonu président Diomaye yàgg defee ne te doonu président kon garab bi bokk la yaram bi yàgg defee te garab bi ñëw la yonent bi amee 40 ans la garab bi soog a ñëw boobu lay soog a noonu rasul boo xam ne du yaram amul ndey amul baay moo tax yàlla maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullah wa xaatimi nabiyyin yonent bi jurul kenn si seen jëmm yi ndax yonent boobu rasul du yaram rasul mooy garab bi Muhammad na moo yaram bi garab bi solo woon moo tax ñu ne Muhammad du yaram bi rasulullah moo yenu moo yor suru rasul jamono jooju moom moo yor maqaama bi kon na leer arab na mooy làkk bi ñoo làkk ñoom arab yi amoon nañ culture amoon nañ xeetu solide amoon nañ xeetu isil amoon nañ xeetu gëm-gëm léegi nag bi leer gi wàcce si yonent bi comme que nag si yonent bi la wàcce woon naari nag dañu bëgg a coloniser si lan dañu bëgg a jël seen culture boobu maanaam la culture arabique et l'islam bokkul dañu jël seen culture arabe boobu gëmloo ñu ne mooy diine pour yow jamono da ngay gis jullit boo xam ne saa pour moom bu saloo jàllabee si koor gi nii pour moom jullit baaxul le du dëgg pourquoi pas nga sol sa njaxas bu rafet barki laa ilaha illallah sol njaxas bu rafet wala sol mayluus bi bu rafet bu jot dem julli ji na yàlla bi muy tënk li ngay jullee waxu fa ay yàlla waxul loolu de ay arab ak ay yëre bi ak yëre bee de yàlla dafa ne awra góor fii la bu na passé tànk yi suuf passé zone yi jëm suuf ba passé jumbax bi
foofu lay muur awra jigéen mu ne cër yi lay daj yaa ngi dégg po mi mooy feeñ po mu kanam gi po mu loxo yi tànk yi li si des yëpp maanaam tànk lépp da koy muur po mu loxo yi ñooy feeñ kanam gi bu loo mooy tënk ay cëram yaa ngi dégg foofu fa la jàllaabe ñëwee ban tissu moo fa ñëw ban tissu arab moo fa ñëw dama doon ne ñu gëm loo ñëwee ba si koor gi business lañ ko def maanaam ñoom naari dañuy nax si diine pour business pour économiquement ñu mën a dominer koor gi xam ngeen ne jàllaabe yii ñaata moo tax si àddina bi gars yi xam nga ñaata milliards lañ si gagné dama Irak Turquie dama si marqué nga xool Turquie naari ñaata jàllaabe la ñuy jaay si monde bi nag gëmloo nañ ñu ne sa diine sax égal jàllaabe 25 000 jàllaabe marocain jàllaabe 100 000 jàllaabe 200 000 jàllaabe 20 000 jàllaabe 2000 man gëmloo ñu ne diine égal jàllaabe du dëgg fii mën nañ fi ñëw yére rafet ñëpp di ko sol mu rafet am islam sell te loolu day développé sa dëkk dañuy avancé loolu mais dañoo tardé ndax colonisation orientale tubaab bi xam ne ñuy contrôler système ñun dañoo contrôler si xel ñun si arabe dañoo mas a am faible naar bu benn noir dem jàngi woon ñi jiite ko si imam benn naar bu ñëwoon boo deful ndànk ñu ne yaa jiite ndax na naar la bàyyi nekk arabe ak xees bokkul a diine loolu na leer boo xees picc daa wax xeesal ba weex amal sikkim bu am 15 mètres sa way solal 1000 jàllaabe noir bi bu la pay xam-xam ëpp la gën la xam atay yàlla gën laa jub barke laay la si kanamu yàlla mooy sa imam moo la jiite loolu mooy dëgg loolu la moo tax doo leen ko wax yéen puis la limaam mu feeñ woote maqaama ngeen dégagé ko ndax lan faiblesse su arabe Sëñ Tuubaa fii la feeñ pourtant téere yi gars yi bind la bind xam-xam bi gars yi teg la teg indi islam bu set bu baax bu sell teg yoon ngeen sànni ko nële Seex Tijaan fii la feeñ arabe la sax moom arabe Algérie la jóge ba léegi am na ñu ko weddi te bu doon naar ngeen topp naar yoo xam ne ñi Arabie Saoudite tax si Irak ñoo ngeen di déglu yéen waxam bi si salafi seen groupe boobu yëpp di nga tuuma leen nag waaye dañu wax dëgg ndax lan naar yi ngeen gëm bu doon yàlla yonent bi kese kon bu leen gëm kenn kon yam leen si ñooñu waaye seen sang yi laa wax ñi leen jiite dinañ jox indigal boo yow toppee waa Arabie Saoudite lañ toog ak dëkku naar yi lañ toog te dañ leen nangul loolu mooy seen faiblesse nag moo ñu daal ñun ñu attaqué ñun nag si dundin jàllaabe ay milliards la si écoulé tàndarma yi la moo ñu gëm noo ñu koor ndoo waxtaan mooy dëgg du dëgg amul ndax tàndarma yi yonent bi màkk loolu moo fa gënoon bëri moo fa gënoon accessible moo tax ñu ko noonu ndogoo waaye Sénégal bi nga xam ne exemple laa wax mburu moo fa gën a accessible mais ndogul mburu ndox nga am ndogu loo mën a am ndogoo ko lépp lu leew boo ko lekkee ndogu nga dog nga sa koor waaye dañu gëm ne force ñu war a am tàndarma imposé ñu ko si diine ba pare léegi nag di jaay ay ñaata milliards la ñuy jaay si tàndarma yi ñaata milliards la ñuy jaay si xeetu daal gëm loolu ni mooy diine ñaata milliards la ñuy jaay si xeetu parfum gëm loolu ni mooy diine na yonent bi lee doon parfum loolu yëpp dara amu si li si ëpp laa wax dañoo noot colonisation si diine profité peet ñu war nañ mën a lekk lu ñu am mu lew ñu am yàlla war nañ mën a sol lu rafet si ñuy tissu yi ñu am si yàlla war nañ mën a parfum si suñuy parfum am si yàlla barke laa ilaaha illallaah faiblesse dafa war a dañ ngar yooyu dafa war a dog yàlla xamul ku ñuul ak ku weex yàlla kii gëm ragal ko la xam yàllaa ko wax yàlla xamul ku njool ak ku ñuul yàlla xamul ku xees ak ku gàtt yàlla xamul kii ak kee yàlla kii ko bëgg xam ko loolu moo am li si des yëpp xel bu ñu tegal la ak noot bi ñu noot gëm la ñu mooy diine te du diine kon nag leer na kon nag ñun dañu barole si nitu yàlla ñu am ndax ñooñu tax ñu mën a xam si jaamu ñoo tax ñu mën a xam lu bëri si diine ñooñu ko jàngal kon nag nañ gore feebar na bi feebar yàlla ne feebar bu nekk garab bi lay fay soriwul la de loolu am na déggu saa am na déggu baateen kon ñu li ñuy jëriñ si yàlla bu ñu bàyyi nitu yàlla duñ ko am salaamaaleykum wa rahmatullah